ahlan wa sahlan wa marhaban bi ko Moustapha Diack Sarré mi saaraan ba saarale ci kàddoom yu jàggul yi mu yëkkate jëmale ko ci faatoog Moustapha Ba bi moom la journal yi di jagat-jagate tey moom Moustapha Ba porte-parole gouvernement bi nee na faatoog Moustapha Ba bi loolee dañu koo faat kàddoom yaa ngi ci journal leen fu yéene kay benn ndaje bu ñu ko invité woon démb moom Moustapha Diack Sarré ni muy wax ba tàñañal nee na faatoog Moustapha Ba mi fi yoroon kopparu réew mi di bakkoo par gaañi dañu koo faat mu yokk ci ne Moustapha Ba bi président Bassirou Diomaye Faye faloo ci réew mi bokk na ci ñu mu njëkk recevoir premier ministre bi recevoir ko di Ousmane Sonko ca la leen xamal leen chiffres yi ñuy wax jëmale ko ci économique réew mi loolee dañu ko falsifié maanaam lu ci bari amul gannaaw gi la ñu yëg ne Moustapha Ba faatu na ca France moo taxit fii ñu tollu tembere Moustapha Diack Sarré nee na faatoog Moustapha Ba bi dañu cee war a amal mbirum investigation maanaam andi ci ay luñ bët xool ko lijjanti ko xool ci yenn anam la faatoo kàddum yi mu yëkkati saaraan ba dugg ci mbooy gi Walf Fadjri yéene kay nañu Moustapha Ba porte-parole gouvernement bi waxati na wax joo xamante ne daanaka rek saa yu ko waxee loxo dar gémme ci enquête yéene kay mel ni ku naan kii kañ lay noppe nit koo xamante ne saa yu waxee loxo dar gémme Moustapha Diack Sarré porte-parole gouvernement bi nee na Moustapha Ba koppar dañu ko faat kàddum yooyee naqadi lool soxna si ndim si yàlla Moustapha Ba moo taxit moo ki avocat am jamono ji li ñuy sàkku moo di procureur ubbi ci enquête te bu koy enquête na ci woowaale Moustapha Diack Sarré moom mi xam li faat Moustapha Ba wax na dañu ko faat bu ñuy enquête yi fi nañu ko ci boole porte-parole gouvernement bi point acte nañu drapé na waxati na wax juy tasum pénc nee na Moustapha Ba dañu ko faat ndax nit la koo xamante ne ci faluk président Bassirou Diomaye Faye ci bésum yu njëkk daje naag moom dajeek premier ministre wax ko li xew ci chiffres yi wax ko itam li xew ci économique bi lu jëm ci chiffres yoon Moustapha Diack Sarré nee na Moustapha Ba waxoon naag président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ne gaañi dañu ko falsifié Mamadou Bassirou Kébé bokk ci jege ñaale Moustapha Ba mi faatu yoroon wàllum finance ci réew mi te Moustapha Diack Sarré wax na dañu ko faat li mu bëgg moo di procureur ubbi ci enquête te bu ciy njëkke na ci njëkk woo porte-parole gouvernement bi moom mi xam li ko faat ba biral ko tax na jamono ji am na ñuy sàkku ci président de la république président Bassirou Diomaye Faye Moustapha Diack Sarré mi nekk porte-parole gouvernement bi ñu wàcce ko ni mu gën a gaawee ndax ay kàddoom jamono ji day tasu penc Moustapha Ba a été tué léegi ko yéene kay nañu kàddu yi Moustapha Diack Sarré la démb ci am ndaje mi ñu ko invité woon mu koy dëggal kàddu yi nag bi mu ko waxee ba noppi yéeg na wax na lu ëpp ci la ñu ko gis ci page Facebook mu fay bind di jéem a defari waxam ne faatu Moustapha Ba bi dañu ko war a xoolaat waaye li mu wax démb moom leer na moo di Moustapha Ba dañu ko faat kàddum yooyu la yéene kay nañu saaraan na def na lu garaaw ci réew mi Moustapha meneen ci journalu tey moo di Moustapha Diop moom mi ñuy waaji si mi ma laanu kiir laayam ci assemblée nationale ginnaaw bi ñu ko sampalee commission ad hoc déglu ko nee na loolu mënees nañu woon a ñàkk si mi ma laanu kiir laayam ndax moom Moustapha Diop nee na bu ñu ko woon moom kot mën naa dem wujje la ñu koy toppee dara amu ci yëfu 700 millions yi ñu koy tudd diggam ak tabaski ngoom gaañi sax dem nañ ba naan 300 millions la te wax ji lu muy bari moo di amaguñ benn preuve abrogation partielle gi ñuy tudd ci loi d'amnistie gi journal Sud Quotidien nañu benn at ba ñu ko fi watee ba tey 6 mars 2024 ci la ko Macky Sall voté woon jamono ji ñu ngi ci mars 2025 li Pastef bëgg ak li waa réew mi bëgg nag daanaka day bëgg a wuute Pastef dañoo bëgg a xaaj loi bi wotelu lenn li la ca des ñu bàyyi mu tëmb waaye réew mi rawatina politiciens yi ñu ëpp ci ñoom li ñu bëgg moo di loi bi bu ñu ci setti dara bu ñu ci andi benn explication lépp nañu ko votelu neenal lépp Tahirou Sarr mi woon ci Rebeuss l'Observateur mu ngi yëgal ne jamono ji transféré nañu ko yóbbu ko ca Cap Manuel l'Observateur nañu ci week-end bii lañu ko def daanaka sax du moom dongo moo ki yeneen détenu yu bari jëlee nañu leen ci Rebeuss yóbbu leen ca Cap Manuel ci jamono jooje président de la République président Bassirou Diomaye Faye mu ngi sàkk ñu defal koy audit ci travaux publics yi nga xam ne xewoon na fi Soleil national nañu lu ci mel ni PUDC Puma AGETIP Promoville ak ADM loole bëgg nañu defal ko ci ak njàngat liggéey bi fan la toll lan lañ ci jot a def ak lan lañ ci deful lu mu yàgg-yàgg fii ak weeru avril 2025 président Bassirou Diomaye Faye nee na bëgg nañu tegal ko ci table bi projet yooyu fan